alhamdulillahi rabbil alamin bokk yi kon way wi Serigne Cheikh Sylla moom Serigne Cheikh Mbacke Madina moo ko def di ci feelu ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop Samba Aminta ci way yum defoon mu jëm ci Serigne Touba ma feelu Mouhamadul Amin ci way wi mu mat dem jeeri way faka dem géeji julem gaa ngi ma feelu Muhammadul Amin ci way wi mu mat dem jeeri way faka dem géeji julem gaa ngi kookaa di Bamba de mooy Cheikhu suyuuxi bi it Cheikh Bamba mbër la mu mat sëkk mbër maa ngi kabar na ndarte yaqut julleem ga juumu ca it ñu wax mu teg ca siñeel bur yàlla waajaa ngi ñu boole ko gaynde foofee na ku ñang tatar gaynde garaamal mbërum yónneen ba waajaa ngi cey daam Ndakaaru la muñ sabrun jamilu gu ber ci xeeti rappoo ki tartarit ka sombaa ngi lam dañ Ndakaaru te doo gis kenn it ku ko daj te saali tud wonkuul kon gaa yi muñ gaa ngi ma bàyyi géej ga Muhammadul Amin de waxoon di wax juréy dafa jar wax gaa yi wax jaa ngi yëral ma way wa da di ba ajam bu man arab mooy mbër mu man way de moom waa kokki waa jaa ngi ma jàll gànnaar te wax leen bambalam jikko aw fit akit jom tabe xam-xam jikkoom yaa ngi xam-xam la seppee borom xam-xam yi ñoom ñu wedam mu jox ña doon laaj itam kon gaa yi wax jaa ngi ñu far di indi ki maan yan doon ne woon ca yonen Cheikh Bamba jommal na leen mbërum yonen baa ngi ci yéen deser baa taxoon ak in ngelaw lu bari ñu yóbbu Bamba ngirit ab coono waajaa ngi mu far defar jolofit defar gu rëy gu ñu xam defar na ceddo ya bañ gëm yàlla mbër maa ngi njaareem la jagale waa taax ya ba ñëpp jagit mu dem dëkkeeg yàlla Tuuba Bamba mbër maa ngi way lu wóoru kilee way yàlla way yonenit way alxuraan way ku ber kon gaayi way waa ngi way lu wóoru kilee way yàlla way yonenit way alxuraan way ku ber kon gaayi way waa ngi kilee wedam loo arab jommal tubaab yi ñu xam mooy Seexu Bamba murid cay sun sëriñ baa ngi tayit di sëñ Bamba lañ yaakaar fileeg fa ñu jëm te mooy doonoy xayru xalqillaahi sëñ baa ngi salla ma tëj sama way te jullit ci Yonent te sant Bamba te ñaanal gaay wax jaa ngi salla ma tëj sama way te jullit ci Yonent te sant Bamba te ñaanal gaay wax jaa ngi salaama tëj sama way te jullit ci Yonent te sant Bamba te ñaanal gaay wax jaa ngi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman